Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk dellu soo na seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarala gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 minam dégg mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci El Malick Ndiaye mi nga xam ne moo jiite woon ensemble bi te tekki ndomb ak tànkam ngir jox ko Ousmane Sonko loolu nag dañuy waxtaanee acte bi ak jëf ji ndax gis nañ ne li Ousmane Sonko doon ci parti bi rek la ci doon dafa bokk adhéré wu di ca xeex yàlla dogal ñu jël pouvoir bi ku nekk ñu am lu la jox mu jëloon nekk ensemble. bi nu xoolee ne Ousmane Sonko mook Jomaay seen liggéey wala seen diggante neexatul ci liggéey Jomaay jële ko foofa moom mu ñëw ne naa jox Ousmane Sonko sama place naa ko jox sama place te place am boobu de mooy place bi topp ci mooy deuxième personnalité ci état bi ci Jomaay tey bu dee ci wàllu état bu Jomaay jàllee El Malick Ndiaye moo ci topp nga mën a joxewaat sa ndomba goo xamante ni séentuwaatoo sax takk ak ndomb ak tànk yow yaa ngi séentuwaat des ci parti bi loolu dañ ci wane ne gor dikk na foofu ñu doon wax ne valeur yi amatul dana war a wax ne manqué na wala bareetul waaye am na ñu ko fi yore ba léegi li nag leçon bu leer la ci mboolem nituk diine ak mboolem nituk àdduna ab leçon la ci koo xamante ni moo xeex ba tegoon la fi nga nekk ngeen bokk xeex nga daj ci lu nekk dem ci kaso ñu takkal la bracelet waxuma la dara ay at yoo xamante ni tabaski jiwoo am na at moom tabaski ji wut korotiwul demul seen dëkk mënta génn région Ndakaaru ñu takkal ko ab bracelet te jamono yi takk bracelet daanaka mu tëj la kaso sax moo gën a ëpp personnalité tuuti ndax ñu lay gis ngay dox nga gis loo xamante ni ñu ngi lay contrôler foo dugg booy dugg sa néeg booy tëdd sax ay nit a ngi xool ne gis ne yaa ngi tëdd loolu jàpp naa ne wax dëgg si yàlla nga nangu ko yàqalu la woon i tamit booba Jomaay ngi ci kaso bi Ousmane Sonko nga ci kaso bi waaye ki gënoon a baax communication ak nit ñi doon ko déglu ci jamono boobu moom mii la woon ndax boobu mooy wax te la muy wax mooy kii maa ngi fàttaliku benn bu ko Pape Ngagne di waxe waaye yéen du ngeen wuti deuxième ku ko xamante ni mooy remplace mu ne ko ba léegi ñun Ousmane Sonko te booba ñun ñëpp ci xel li mu nangu xam na ne Ousmane mënta dem mais moom loolu façon communication la woon boo xamante ni da parce que boo jàkkaarloog ñoo xamante ni lu ne mën nañ la koo def bu nu xamee fi nga jëm doo àgg ñu xolewu foofu moom mi mu suyee ci rôle bu mag a mag gis naa ko foo xamante ni yaakaar naa bu fekkoon dowut Ousmane Sonko daa toog mu koy solal dàllam yaakaar naa te jàpp naa ne Ousmane Sonko gënu ko ci famille gënu ko ci juddu gënu ko waaye lii nuy wut am na ko nekk ci kanam koo xam moom la ñuy dooleel buñ ko dooleelee am leen bëgg buñ ko dooleelut duñ am leen bëgg faaw ñu dara jaal ko ci kaw kanamu nit ñi faaw ñu jox ko gëddaam ci kanamu nit ñi pour nit ñi man nu ko defal liñ ko bëgg a def mais ki nga àndal yow boo ko nangu la darajaal ba noppi ne moom nga jiital nangu woo ko jox benn daraja wala benn wàccuwaay nit ñi ngi koy présenté duñ ko bëgg loolu jàpp naa ne def na ko ñëwaat lii tey imaam bi nekk ci jàkka ji tey jàpp naa ne boo demee ba mu leer na leen am na keneen ku la gën a mën a jiite wala ku fi nekkoon tukki woon ñëwaat ne daa bëgg nekkaat ci kanam wala waaye bul xëccoog moom nee ko demal daa nekkoon ci kanam ba ci yàgg moo jiite woon daayira bi génnoon dikk bëgg ne daa bëgg a jiite daayira bi wala mu bëggaat nekkaat daan na doxal daayira bi bu dikkee delloo ko daayira bi
waaye yii yëpp ilimaan yi dañuy xëccoo ci minbar yi ñaata jumaa lañ fi tëj gars yi dañuy xëccoo ci daayira yi am na koo xam tey boo ko wàcce woon sax mën naa bàyyi waxuma la mu bàyyi daayira ba bàyyi daayira ba sax waaye mën naa bàyyi waaye la leneen lay daayira ba ndax intérêt ñii àdduna lañuy defar àdduna gis ngeen lim ci wane seen àdduna nit ñëpp bàkke woon ne nituk politicien amul kóllëre nituk politicien amul kóllëre El Malick wedd na ko ñun ne nituk politicien intérêt rek a ko ñor El Malick wedd na ko wolof ne njariñ loo fekke lii mu doon joxe njariñ lii xam na ne daanaka sax njariñal président daanaka la yoroon waaw yor fond noiram yor caisse noiram yor léppam yor ay yoo ko yoral sécurité am waaye El Malick mos na maa dégg mu ne man téer ba ma daan woto toora ba ma daan ñëwal ak coiffeur sensé wu ma ci dara loolu day wane rek ak ngoreem ak kiyam doon ku lewati tamit koo xamante ni ñëpp a ko ñeme ci xar kanamam ci kàddoom dëgg doonoon ko ñeme woon dëgg tamit te lii wane na ko ñeme dëgg gi moo tax mu mën a def dëgg ndax nit mën naa wax dëgg te du def dëgg waaye moom daay wax dëgg ba noppi def dëgg sëñ Moustapha Mbar waxoon na ko nee na nit buy wax dëgg bàyyi leen ko rek lu baax la yoo waaye fekk defut dëgg bu leen ko waaye El Malick moomu def na dëgg kon vraiment lii ab jàng la ci nit ku nekk fa nga jiite bul bañ yow nga wàccaat nekk ci suuf kii la ko gën a mën a jiite kii la gën a mën a doxal mbir mi wala kii la xañ na nit ñi gën a taamu foofu jox ko mbir mi dellu ca ginnaaw yow bokk ca ñuy doxalaat mais lal mi tey ki defoon ab directeur ne ko tey léegi folle na la fal nan ki nekkoon ci suuf léegi moom lañ jox mbir mi bu boobaa mu ne déedéet man kii duma jiite te yow planton bi la nekkoon di la ubbil buntu bi di la gardeel sa oto tey bu fekkee ne dem nan ba yëg ne moo la ëpp compétence ñu jox ko war ngaa lam la doon defal war ngaa nangu di ko defal loolu nag mooy ngore loolu mooy waaye nag lam la daan defal man du ma ko defal ndax ki yeeyowu ko te yow ngay nit muy nit ngay doomu aadama muy doomu aadama yàlla jëloon lii teraanga jox la ko ci kaw tey mu jëkk ko teddal yëkkati ko ci kaw nga ne déedéet du ma nangul yàlla du ma ko nangul moom it waa ji moo la gën a gore moo la gën a baax yàlla mi la defoon teraanga te moo la gën a gore moo la gën a baax acte yooyu la El Malick woote indiwaat na jàmm ci réew mi sax gën naa indi jàmm ci réew mi gën naa indi jàmm ngalawaay lii El Malick leble ñi yore réew mi nag nañ ci xool exemple El Malick magu leen gënu leen a war a bëgg lu baax gënu leen a bëgg réew mi te lii mu def yéen ñëpp ko war a def ngir intérêt réew mi saa bu demee ba intérêt réew mi soxla ñu jox ko te lii mu defal Ousmane Sonko lii intérêt réew mi moo soxla lii nag li nga ciy gisee nit buñ koy yar ay jikko lañ ci war a def jikkoy valeur jikko yu rafet El Malick yar nañ ko ci yar bu rafet xam na fi mu bokk xam na fi mu jóge àdduna mënu koo fëkk ba mu fàtte ay cosaanam wala mu fàtte yar yan ko yoroon wala mu fàtte lan doon def ci moom jikko yoon ci doon def kii xam nañ ne kenn du ko bewloo du bew mukk lii day wane rek ne attan na leen ko yan dégg naa léegi wax xalaat TV di wax ne am na ku ko introsé ne ko ndax yow bëgg ngaa doon président mu ne ko bëgguma koo doon fekk Ousmane Sonko doonu ko bëgguma koo doon déggatil wax ju rafet jooju nga xam ne rek moo doy te procès bi li ci Ousmane Sonko xeex moom kenn mënatu ko ci xeex amul benn procès sax bu fi mën a taxawati ba nit ñi daj ci lii procès bu bëggatee defar réew mi rek nit ñi daj ci lii mënatut a am kon nag kooku boo jëlee lépp nga delloowaat ko moo taxit Ousmane tey sant na ko siggi na ko fompal na koy rangoñ ñi tamit donte waaye fompal na koy rangoñam moom fompal ñu bari sax ay rangoñ mbokk yi man mii di wax ak yéen naa jël exemple ci El Malick def ko modèle yow mii may déglu def ko modèle yow ma la dégg def ko modèle jikko yi mu wane góorgóorlu rek ci ak mbaax ak njub moo ko mën a maye ku ci góorgóorlu rek jikko yi mën nga ko am du dara nit la de comme yow nit la comme man lii mu man daf koo man rek ay jikko yu nekk ci moom la yoo xamante ni jikko yooyu nag ku ko gànnaayoo doon nañ wax ne diw dafa jaay ngorom ñu ne sëñ Seex ne déedéet ngor ni mu neexe kenn du ko jaay kon kii de jaayut ngorom kii daa am ngor dañ koy wax ne ko amu ko woon rek waaye ku ko am doo ko jaay kon El Malick gàcc ngalaama li la yàlla dencal nag xamuñu ko waaye yàlla na doon lu gën ci yow te ñëw
li la yàlla dencal xamuñu ko waaye yàlla na ñëw ci yow te mu doon li gën ci yow. yàlla yaakaar naa mi la yóbbu woon foofu mën na laa yóbbuwaat fu gën a kawe foofu. yàlla mi la tegoon ci ensemble génnewaat la fa léegi sa ngor génne la fa doo gën a gore yàlla mukk. doo gën a gore yàlla doo ko gën a bëgg lu baax. kon baax googu nga def yàlla na ko delloo ci yow. ñu ngi lay ñaanal baax di ñaanal réew mi jàmm rek a fi xaj. réew mi jàmm rek a fi kuy seetaan ak di ko bëgg wallaahi bu dikkee doo ci mucc. kuy seetaan ak di ko bëgg bu dikkee doo ci mucc. mën na laa fekk ba sa biir néeg nga tëdd fa la nga doon yéene ak la nga doon xalaat ak di ko def ci nit yàlla moo koy ñu ngi ñaan yàlla na yàlla defal jàmm di ñaanal président Bassirou Diomaye yàlla na ko yàlla ndimbalal yàlla daal lépp naa la soxla. Ousmane Sonko mi yàlla na ko yàlla dimbali moom ndimbalal yàlla. ñuy ñaanaat ñaan geneen aussi goo xamante ni mooy mbir mii am yàlla na gën ci ñoom ñëpp. yàlla bu ci kenn rëccu dara yàlla na gën ci ñoom ñëpp mu bañ a lor kenn yàlla na gën ci ñoom ñëpp. waaw yàlla bu mu doon loraangay kenn seen tàggoo gi yàlla bu mu doon loraangay kenn. ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg booleel nu ci mujj gu rafet. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.